jéem a la xool noo def maanaam nga exilé wu boo demee Mali Mali sax dégg naa ñu gàcc ndoo lii du dëgg ndoo lii du dëgg non lii bu amul moor dina bëri ay blessé sama gars yi dimbala leen ma ñu def benn jeu jàpp leen ci li lay war a sooli képp koo xam ne yaa ngi xool vidéo bi fa nga jàpp ne ñun ñoo fa gagné te résultat bi wér na ci yow bindal ñu ko ci suufu commentaire yi parce que dañoo bëgg di lire résultat yi à temps réel parce que am na télé yoo xam ne duñ ñu jox ñun li ñu soxla rawatina ñu nekk ci diaspora bi beneen bi ci topp mooy Amadou Ba su nekkee am nga ay mbokk am nga ñu la xelal yow état bi ngemb la teg la fi opposant bi nga xam ne nii maanaam moom moo fi teg kii nekk xale bu ndaw cuuju fuuta bu juddoogul ñëw di raafale affaire yi noonu lii jar na nga exilé utal foo dem ba lii passé ñu woo la jox la résultat yi nga jël taxi ñëwaat nànk ci dëkk bi xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk ñun jàmm rek la ñu la yéene amuñu ak yow benn problème mais am na loo xam ne yow waroo toog sax di ko seetaan say mbokk ak say doom toog jàpp rajo bi wala télé bi di dégg yenn résultats yi di tàbbi ci seeni loxo non lii mën na indi traumatisation jéem a la xool noo def maanaam nga exilé wu boo demee Mali Mali sax dégg naa ñu